الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحابته الأكارم أهل السنة والفرقان ومن تبعهم وتبع بإحسان إلى يوم الجزاء. mbokk jullit yu tedd yi wax yi fasantikoo yi baaxoo di ñu topp ci suñu site bi ñu ngi ndokkeel ñëpp te di leen ñaanal yàlla dellu siwaat nañ ak yéen ci sunu darsu bi tey darsu bi nag tey ñu bëgg koo tënkaat ci ñetti point mi ñetti tomb li arab naan annaasu salaasatun aaqilun wa ahmaqun wa faajirun. arab day wax ne nit ñi ñetti xaaj rek lañ, nit ki am xel ak ki dofe ak ki kàccoore. kon ñetti yooyu rek laa leen bëgg a sarxal indi ci ay leeral tuuti, yal na yàlla defal na ci tawfiq. fal aaqilu bu njëkk ba mooy nit ku am xel mooy kan. bu demee ci téere al anis fil waxda Muhammad Adib Kalkali moo ko bind, ba kenn ci borom xam-xam yi ñu xam ci Égypte. moom bañ ko ci laajee ci lii def ne al aaqilu mu ne ad diinu shariatuhu wal xilmu tabiatuhu wa ra'yu lxasan sajiyatuhu wa ida nataqa asaaba wa ida samia waa wa ida kullima ajaaba. moom bañ ko laajee ci lan kan mooy ko am xel, mu ne ko am xel mooy koo xam ne diine mooy nekk sharia am, lewet, nit ku teey, nit ku sedd. mu ne loolu mooy nekk ak jukkoom, maanaam tabiam ni ko yàlla di bindee. mu ne xalaat bu rafet mooy nekk jukkoom yi gën a kawe. te heure bu waxee rek njub mooy feeñ. heure bu déggee lu am solo da koy mokkal. heure buñ ko laajee bu tontee rek tontu ba day nekk njariñ ñeel ña ko doon laaj. mu ne kii mooy al aaqilu mooy ko am xel. kon tomb bu njëkk bi mi ngi noonu. tomb ñaareel bi muy ahmaqu, ki arab di tuddee ahmaq mooy firi ku dof, mooy koo xam ne amul xel. al ahmaq mooy kan? mooy koo xam ne ida takallama ajala wa ida xaddatha hawala wa ida stanzala an ra'yihi nazala. ci point yi rek la ko tënkal. mu ne ki dof mooy kan? mu ne ki dof mooy koo xam ne booy moom buy wax day yàkkanti ba du xam li muy wax. loolu ci ak dofe la bokk. waa ji mën naa am jàng na ba xam, waaye ñàkk a teey rek tax na ba mënta jàngale dara. loolu yëfi dof la. wala jàngut ba xam waaye ëppal a tax lu mu dégg rek foog ne moom war na caa mën a wax. te nag nit ki nekkul ne lépp rek war nga cee mën a kàll. même bu doon ci bunti xam-xam sax xam-xam demeewut noonu. am na loo xam bu rafet, am na loo xam ne xamoo ko xam bu rafet. li nga xam-xam bu rafet loola mën nga koo yàkkamti wax ci bu fekkee ci place buñ ko soxla la. li nga xam ne xamoo ko xam bu rafet nag mën nga caa def li ñu tuddee ndànk. te itam wa ida xaddatha wala koo xam ne heure boo waxtaanee tiital nit ñi, loolu yi tamit jukkooy dof la bokk. wa ida stansala an ra'yihi nazala, koo xam ne yi tamit heure buñ ko laajee sa xalaat ci mbir mi bu joxee xalaatam ñëpp ci batu, loolu tamit ci ak dofe la bokk. kon ñaari tomb yaa ngi noonu, yow mi may déglu nga bàyyi ci xel. tomb bu mujj bi mooy alfaajiru kàccoor. kooku moom ci ñaari mbir rek lañ ko jàngale. mooy koo xam ne fa inin tumintahu xaanak, koo xam ne boo ko wóoloo mu wor la. kooku kàccoor la. heure boo ko wóoloo ci sa mbir wala nga wóolu ko ci say wax wala ci sa jëflanteeg moom mu wor la. wa in saxibtahu shaanaka, boo àndeek moom mu yàqal la yàqal goo xam ne lu ñaaw lay doon. lu ñaar yi nag ku ko yàlla nattoo rek na jàppee borom xam ne ab kàccoor la. kon tomb yooyu lañ bëggoon a leeral ak yéen. yal na yàlla defal ñu dégg ak topp, may ñu tawfiq ak taysiir. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Mouhamadul Amin Konte, muridu Salmani, Dakar, Guédiawaye. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya Allah, ay barahama la ilaha